jërë ngeen jëf mbokk yi bu ngeen seetloo waxtaan bële weesu joxoon nañ leen li njëkk ci weer wi di weeru rajab alxamis bi ci njëkk naafile biñ ci war a def foog naa def nañ ko yàlla na ko yàlla nangu ñi ci amoon yéene xëy na rëcc na leen insha allahu taala yàlla baax na yàlla nañu fi déwoon fekk ba ñu def ko mbokk yi weer wi nag weeru jaamu yàlla la luñ ci mën a profité wax nañ koor gi ngëneel yi ci ne léegi nag ñu ñëw ci ñaan yi nga xam ni mag ñi soppoon nañ di ko def ci weer wi bi ci njëkk mooy incha allah balaa weer wi di jeex comme actuellement am nañ une semaine ci weer wi ku ci nekk na def laa ilaha illa allah na ko def junni yoon 1000 fois par jour laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah bu ko dagg-daggee nag ci benn place bariwul laa ilaha illa allah laa ilaha boo amee téeméer nga wër kurus bi 10 fois di nga am junni yoon kon junni laa ilaha illa allah nañ koy def bés bu ne ba mu mat 14 jours fukki fan ak ñeent jigéen bu setul tam mën na ko def ndax jigéen boo setul liñ la tere rek mooy jàngal naa leen ko ci laxdari bi maa ngi koy topp ci lumière sur laal alkaamilu alxuraan dugg jàkkaak julleek yooyu lañ la tere mais lu jëm ci wàllu sikkar mën nga ko def kon ku nekk ci weer wi na fexe ba bés bu ne na def laa ilaha illallah 1000 fois pendant 14 jours mooy adadu wahab bu 14 jours yi jeexee nag le lendemain da ngay ut juróom-ñaari kilo mburu kilo mburu bu miisu mburu bu ne da nga koy dagg ci digg bi boo ko daggee di nga am 14 moitiés de pain maanaam di nga am fukki dagg ak ñeent muy 14 yi ñëwaat dagg-dagg bu ne da nga ci teg benn pundax meew ak 7 bekk suukar benn pundax meew 7 bekk suukar benn pundax meew 7 bekk suukar nga ñaan sa soxla nga saraxe ko insha allahu taala ngeen yéene seen aajo yi soxla ak seen njaboot yépp ci barke weeru rajab bi ngeen xool rajab bi ba rajab bi déwén yàlla nañ fi yàlla bàyyi di nga gis ni yow mi def ñaan bi ak avant nga koy def am na soppeeku bu bari ci yow ci say mbir yépp nag ngeen yéene ci lépp jox naa leen lu baax boo ko tàmbalee sax yàlla dina la wan ci ruya ci gént misaal yuy wan ni wérdi bii ngay def baax na kon bés bu nekk rek ci weeru rajab bi balaa muy jeex nag xam naa ne fii ñu toll dese nañu ñaar fukki 20 jours ak lu teg ak benn fan wala genre yooyu ndax fa tabarakallahu xam naa léegi ñu jege fukki fan su ko defee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax 14 jours ci weer wi daal incha allah bés bu ne nga def laa ilaha illallah 1000 fois bu 14 jours yi jeexee ngeen génne boobu sarax yéene ko seen bopp ak seeni njaboot yal na ko yàlla nangu wàcc jàmm ci réew mi wàcc jàmm ci xol yi may ñu wér gudd fan sàmm njaboot yi sàmm suñu kilifa diine yi suñu kilifa àdduna yi suñu kilifa aada yi sàmm ñëpp ci barke Seydina Muhammad sàmm Malikia TV ñaanal sëñ Maxtaan Njaay Amin ñaanal mbokk yi yeeg soppe yëpp di leen fàttali ziyaara soppe yi imam Jabel ci Tiwaawan ku bëgg a dem bus yaa ngi fi insha allahu taala wooteel ci 77 578 03 34 sama numéro dinaa la jox numéro ki ngay inscrire foo mënti dëkk rek am na bus bu fay ne ñu dem ziyaara ji borom laafa bi le recteur de l'université de Tivaouane sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ku ci bëgg envoyé seen ndimbal tam am na solo ñu yóbbaale ko daara ja sama numéro ngi noonu nga yuy woote ci dugal ci sa ndimbal yal na yàlla faj aajo yi nangu suñuy jaamu yàlla jërë ngeen jëf mbokk yi ngeen baal ñu xaq yàlla nangu suñu